li tax ñu ñëw di jàppale Nebeday si liggéey bi dañoo gis ne Nebeday am na jéego yu bëri yu mu jot a def si wàllum environnement rawatina ci wàllum reboisement ci wàllum jàppale comité yi nga xam ne ñoom ñooy sàmm alom bi di leen tàggat di leen jàppale di leen former ak tamit di tàggat xale yi nga xam ne ñoo nekk si école bi ñoo xam ne ñoo nekk ëllëgu suba ñu teeleen a jàppale teeleen a tàggat bu ko defee wàllum environnement nekk seen xel mu bañ a nekk loo xam ne da leen ko imposer wala da leen koy jàngal mais loo xam ne dañ ko day màgg ak moom loolu dafa ne lu am solo léegi nag dañ dem ba gis ne xëy na yoon la Nebeday ak dalawaay ak tolluwaay bu mu am makkaan ba nga xamante ne dinañ si mën a toog di ci dalal seen i gan di ci dalal ay formation yoo xam ne dinañ ko mën a def fii ci anam yoo xam ne noonu la gënee ci loolu nag lañ ñu ko wax ñu jàpp ñu def suñu kéemtalaay kàttan ak ndimbalu agence wala nañu Bruxelles bi ñuy wax AWAC ñu def benn contribution bu symbolique ci construction ci tabaxu taax bi ñi ñaan nag taax bi mu nekk la nga xamante ne dina jëriñ Nebeday jëriñu waa askanu Palmarin ak lépp ñëpp ñi nga xam ñi ngi yëngu ci wàllum ci alom bi ci Sénégal ak li ko wër. Sénégal ñi ngi def ay jéego ci environnement bi waaye tamit ci alom bi waaye comme li ñu gis ñun ñëpp rek at bu jot dañuy gis ni ñi ngi gën a alom bi mi ngi gën a yàqu. mi ngi gën a tàng taw yi kenn mënatu ko contrôler am na dëkk yoo xamante ne ñi ngi commencé di ñàkk yenn partie ci dëkk yi donc alom bi mi ngi nekk la changement climatique yi mi ngi nekk la nga xamante ne mi ngi indi ay jafe-jafe yu métti ci Sénégal Nebeday mi ngi def wàllam yeneen kuréel ñi ngi def wàllam waaye tamit jot na tamit ñu gën a toog xool nu ñu gën a lëkkaloo boole suñu doole di xaajloo di dóorandoo ngir li nga xamante ne mooy alom bi ni muy nekkee di yàqu ñu mën koo wàññi donte mënuñu ko arrêté mais ñu fexe ba nga xamante ne yàqu-yàq yi dina wàññeeku bu baax a baax. donc tey ñu ngi clôturer suñu opération 1,5 million d'arbres bu ñu lancé woon ci début d'année 2022 bi liggéey kook suñuy ay partenaires parce que Nebeday day liggéey ak ay jigéen di liggéey ak ay mag di liggéey ak ay ndaw mais aussi di liggéey ak xale donc xale yi doon na ñoo xam ne dañoo am part bu am importance si suñu liggéey parce que ñoom ñooy magu ëllëg. te boo commencé dès à présent à leur conscientiser wan leen ne environnement bi ñoom ñoo ko war a sàmm je pense que at yi di ñëw dañuy gën a am ay résultats par rapport ak ça donc tey jii nii moment la pour remercier suñuy partenaires avec qui ñoo xam ne ñoo ngi liggéey et que tey liñ jot a am fii comme résultat ndax 1 million lañ lancé woon mais 1,5 million mais ëppale nañ 1,5 million ñu ngi si 1,7 million donc loolu du Nebeday kese ko mu def ay nit ñoo si jàpp ba xoolee si Sénégal plus de 27 500 personnes ñoo si jàpp si ay dëkk yu bëri yoo xam ne Nebeday amu fa bureau donc loolu yëpp bu mënee nekk ay nit ñoo gëm si seen environnement dëkk woo Nebeday ñu ñoo jàpp si donc ñu ngi leen ñu gërëm dinañu santaat bu baax.